देखो दिल तक देखो जी, दिल लेने वालों दिल देना सीखो जी, ओ दिल लेने वालों दिल देना सीखो जी। Sami Kapoor, c'est une vraiment c'est une grande perte. Waaw ndax soy set Indo Sénégal ñëpp bëgg ko. Sami Kapoor bokk na ci joué na ci un grand rôle. Parce que soné Sami Kapoor rek ya ngi xalaat Magdi Raj Kapoor. Waaw ak sen papa privilège samu def Moukli Azam joué ko ak Madou Bala. Sami Kapoor mom mo fi nekkon joué Andaz ay Pagalé Kayenka ay Jingli. Ba nopi dafa amone stylu ki Jamsidine sino ki Elvis Presley et puis mom soy set dañ doon wax roi du playback la dal waaw parce que dañuy ñëw rek jox ko mom mu def mune won na lu nekk dal kon nak man kay jall Indo Fili Sénégal yi mais en particulier les indiens la communauté indienne waaw diko jall aussi Jarba tamit ñoom Rishi Kapoor ak Ranveer Kapoor ak Seti ak doom yi ba tey Rama Diallo yow ban film Sami Kapoor nga ñëk sétane mu marqué la film bu ma ñëk sétane moy Pagalé Kayenka deug la Pagalé Kayenka après Andaz Jingli aussi mu marqué la Roméo et Juliette mom dal fa mon istilam à part amna ben bu mu joué aussi ak Charmila Tagore xawma lan à Paris voilà à Paris voilà donc vraiment dal yal nako yalla yeureum dal waaw ang koy jale wat di reiterer sama ki ñepp di len ko jall waaw ñaan yalla yalla xare ko aljana amin ñegi dess na ci jeune yi donc man stilam man vraiment gisuma gisaguma ko dal bon peut-être xeyna shayit ko meuna remplacer dal ko remplacer bon amna ben je sais pas est-ce que Doussène Tchat kuko nuro ku joué Razif Kapoor Razif Kapoor mais koku warna mak legui Razif koku dom la ci Raj Kapoor waaw samu legui nuro won nako nak à l'époque nuro won nako à l'époque samu joué ben ki sa ndey puy dan fetch playback bi sun sabasun fenasi Ram Teri Ganga Meri voilà koku dal ki won nako amona style amona style Sami Kapoor voilà amona style Sami Kapoor हंसते गाते जहाँ से गुजर दुनिया की तू परवाह न कर हंसते गाते जहाँ से गुजर दुनिया की तू परवाह न कर मुस्कुराते हुए दिन बिताना यहाँ कल क्या हो किसने जाना जिंदगी